dal leen ak jàmm mbokk yi suivre les talibé Sonko TV ka nga xam ne moo di Omar Sow bi fi nekkoon xalaatkatu Macky Sall moom Omar Sow mi nag ci ex-président bi fi daal di jóge woon ci régime bi fi nekkoon moom nag ñii di waa cybercriminalité daal nañ koy convoqué niki tey jii ci talaata ji bu 9h jotee. moom Omar Sow mi nga xam ne ñëpp daal nañ koy ràññee ci wetu Macky Sall bi fi nekkoon moom nag jamono ji ñii di waa cybercriminalité ñi nga xam ne ñooy saytu lépp loo xam ne des koy tisaare ci internet bi moo xam rek Facebook la wala itam X wala Instagram maanaam Twitter lépp loo xam ne posté nañ ko fa rek mu jëm ci waxi biir réew mi ñoom ñoo koy daal di saytu ñoom cybercriminalité ñoom nag daal nañuy convoqué kii ex bi ministre bi fi nekkoon di ki nga xam ne Omar Sow bi fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall moom mi nag jamono ji ñii di waa cybercriminalité daal nañ koy woolu jamono ji nag xamaguñ la tax rek ñu daal di koy woo ca kanamu yoon waaye nag mu mel ni ci ko fàttali yi nga xam ne Sénégal yi ñoo ngi koy def moo di rek benn publication moom daal na koy defoon ñeel rek li nga xam ne moo di ethnie yi maam daal ñenn ñi di wax ne ay wàllum xeebaate yu ni mel rek moom la ci daal di jublu mu nekk nag lu doy waar loo xam ne nemmeeku woon nañ ko ginnaaw bi mu ko posté ci page Facebook am daal di koy supprimer waat mu nekk nag loo xam ne juróon na coow Sénégal yi di ci àddu di wax ne rek Omar Sow li nga xam daal na koy publier jamono ji boobee nag daal na yàgg mu nekk nag jamono yi nga xamee ni Macky moo daal di yor réew mi waaye loolee ab xayma la bu nu def rek jàpp ne loolee war naa mën a tax ñu woo ko waaye itam la tax ñu dëgg-dëgg ñu woo ko nekkul benn yoon loo xam ne lu ñu xamagun la mu mel rek dañuy daal di xaarandi la nga xam ne mooy daal di tukkee ca cybercriminalité niki 9h léegi ñu xaarandi Omar Sow mii daal jamono ji ba xam rek lan la ko waa cybercriminalité di toppee jërë ngeen jëf.